man dafa am benn message moo bëggoon jàllale le président di ko wax na ko gis nga képp ku ko bëgg gëmloo ni réew mii danañ fi jàpp opposant yi rawatina président Ousmane Sonko réew mi nekk ci jàmm da nga koy nax loolu benn la gis nga ñi ngi koy wax na ko li génnoon mars 2021 génnoon xam nga lu tax génn li donte ay nit a ngi génn ca manifestation yi li génnoon mars 2021 jàpp Sonko ko taxoon génn du loi du liste du député du dara bi dëkk bi di tàq Sonko mi ngi ci loxo gendarmerie heure buñ ko jéemaatee yàlla buñ fa àgg dinañ gis lu raw lu ko gisoon te président gis nga ñi koy poussé à bout nii bu mu leen déglu waxu ngir 29 soit dañ koy jàpp wala ñu fa lañ jëm te yàlla buñ fa àgg mais loolu c'est du wax ju jéggi dayo par rapport du wax bu jéggi dayo parce que c'est pas une première ñi toog tey di diriger dëkk bi wax nañ ko en 2011 donc discours politique la contexte politique mooy tax nga tenir propos boobu du lu bees gis nga ñi koy wax naan ko va jusqu'au bout kenn waxu ci ngir intérêt réew mi kenn waxu ci ngir intérêt moom président privilège poste moo lay taxawa te heure bu ñàkkee le pouvoir ñoo njëkk a transhumé